amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. Madiambal Diagne moom mi nga xam ni entrepreneur la journaliste la ginnaaw bi ñu ko téye ci aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru doon xool nag am na passeport diplomatique waaw wala déet moom Madiambal la mu xamle mu ni dafa dellu këram waaye woon na général Jean-Baptiste Tine ki nga xam ni moom la ñu dénk wàllu karange bi réew mi waaye wuyuwul benn yoon nag ginnaaw li nga xam ni moom la ñu ko téye te amu ko benn yoon jëm ci wàllu passeport diplomatique boobee leneen itam rek ki di Ayib Daffé moom daal dinay rek ŋàññi ñi fi nekkoon ñeel kon rek lu jëm ci li nga xam ni moom mooy taxawaay bi ak ñi nga xam ni itam rek ñoom ñoo daal di fësal li nga xam ni rek dafa jëm ci wàllu waxtaan bi nga xam ni élimoonu jëwriñ yi moom Ousmane Sonko wax na ko ñu jàppee ni ab scandale carnage financier la ak budgétaire ginnaaw régime bi fi nekkoon nga xam ni lépp lu fi lajj rek ñoom la ndax ñoom itam rek ñoo nësal xelu sénégalais yi nag ñeel kon taxawaay bi ak yenn yi nga xam ne gis nañu ko fii ci réew mi ginnaaw kon chiffre yi mu génnee ba ñenn ñi itam di ci àddu di ko weddi waa COREC di kuréel gi saytu kon taskatu xibaar yi woote nañu rek ñeel kon waa 2STV bu ko defee ñu rek daal di jéggalu kon ginnaaw règle yi nga xam ni rek ànduñu ci ak nañu ca taxawee taskatu xibaar boobee di Astou Dione ka nga xam ni moom la invité woon na mu nekkee woon ak moom ci plateau bi ñu ne ànduñu ci benn yoon dañuy dem ca beneen këru taskatu xibaar di E-Media Events di Jéboups lañu tabb mu nekk directeur ITV moom nag ginnaaw ba mu fa nekkee xibaar ya ñu jëlee ca Junior Diakhaté ak projet bi nga xam ni teg nañu ko ñu wax itam rek jëm ci wàllu njàng mi mu nekk ab enseignant boo xam ne dafa tabax ab salle de classe nag ca village bu Kanel loolu nekk lu am solo ñu daal di wax ci wàllu politique nag élection législative yi ñu jëm si ki fi nekkoon itam rek député ñool taxawu Sénégal ak lu jëm ci parti boobee kon jàpp nañ ni taxawaay bi war nañu ko gën a ñoŋal ndax lu am solo la.